مصطفى نويت ما يجدد سنته فراوة إني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته فراوة إني ay dëkk yi la sa baay def duppee ko diwaan ab sëriñ du ko am fii ci réewi Soodaan ñi me nga addiya yow Cheikh Kara danga baax ñi me am fulla am ngor ta doon sëñ Cheikh rayow nga neel wa nga doon ne ca baay sëriñ Cheikh réew mi mépp a ngi naa Cheikh Kara sëriñ Cheikh jar na xëy la xaasaayu di dem ba diwaan jar na fecc ñu rab la diwaan yéen mbooloo mi maa gis lu rëy di ko wax maa gis lu rëy di ko wax ko laaj da nga fekkee den ku ko laaj da nga fekkee den laaj naa la ko ku ko laaj da nga màggal den ku ko laaj da nga màggal den ku ko laaj da nga màggal den laaj naa la ko ku ko laaj da nga màggal den maa gis lu rëy di ko wax mu rii fii daaru Moodu Kara sama mbër sigal na waa daaru bismillaahi ci barke mbër mi may bëgg a way Cheikh Moodu Kara mbër mi may bëgg a way ba noppi seere jëfam ju rëy fa waa daaru ku sopp maam Cerno ku sopp maam Cerno Mbakke ku sopp maam Cerno Mbakke ku sopp maam Cerno Mbakke sopp maam Cerno Mbakke sopp maam Cerno Mbakke ku sopp maam Cerno Mbakke ku sopp maam Cerno Mbakke ku sopp maam Cerno gëm ma paate te soxoro ku sopp maam Cerno gëm ma paate te soxoro gis nga Kara ni mu doon ne bolle fi daaru taawab sëriñ Cheikh Silla fi wuutu bolle bu wér taawu sasam wa mu daa bay wër na waa daaru Cheikh Moodu Kara sa njàmbaar gi ñëpp a ko xam sa jëf ci ñëpp a ko gis ndegam gëmoo na nga laaj Cheikh Xadimam daaru sa Cheikh Xadime ma paata daamas di jooy maam Cerno naa lu mu doon ma paata naa la ma yéene jëf ci waa daaru sa Cheikh Xadime ma paata naa bëggoon na ma tolluwaat ndawal juróom fukki at ba jëf lu rëy la ma yéene jëf ci waa daaru eskay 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 sëriñ Cheikh Xadime yéene jaadi Kara eskay murid yëngu leen góorgóorlu fi daaru Cheikh Moodu Kara man ren jii ma wax fi lu rëy loo nanguwul ku ko wax ndik ku def le nga def waxkat ya wax daaru ndax sàmm naa gàtt ndog yi sëriñ Cheikh ca Yaman delloo te gis lim ci dolli nan ko wax daaru Cheikh Moodu Kara a ambulop bi ngay booleeg ndog yi bañ ku ko wax ab million nga cay def lu wër la waa daaru Cheikh Moodu Kara réew mi paxam sa ñi meg addiya sa yéen raw nga sa maas ku la bañ du sa fa waa daaru sigal nga baay taala caam sigal sa baay ci lu wér sigal nga njóobeen sigal nga ci la ak daaru Cheikh Moodu Kara am nga ngaram ca sa baay Cheikh Moustapha Silame Allahu xam na sa jëf ci moom ak waa daaru yaa aji Makka ba ñëw Cheikh Moodu Kara yaa aji Makka ba ñëw jaay sak alaaji bu wér yokke ko sak taalu be lu wër la waa daaru xamoo di tiitoor woon alaaji ndax la la war
kër yaatu loo am joxe ko ngir borom daaru Cheikh Modou Kara ma dellu wax lu ma xam loo yokku ci ndogu yi muy ñetti kunte yi nga yokk aju may daaru waa daaru gis na nga togg nag ci kumte lu ne wata ba saf yot ko Seex Saaliw ñaa daaru ndogu yi ma paata ya mooy la gem Tuuba ci lu wér ndogu yi borom yaman mooy lu rëy li am daaru nga boole koog weeru koor wi bis bu nekk la cawar nga teg ca laylatul xadar ju rëy fa waa daaru laylatul xadar rey nga gëleem rey nga gàtt rey nga naar rey nag reyaale say noon yanoon du yàggam daaru rey nga gëleem rey nga gàtt rey nga naar rey nag reyaale say noon yanoon du yàggam daaru Cheikh Modou Kara lii ma fi wax dama ko gis jëf ca mooy la ma war la ma ca war aw ma ko ma wax ko daaru añub sa jëf Cheikh Modou Kara añub sa jëf Cheikh Modou Kara añub sa jëf ji ngay jëf koo yéene añ dana añ koo yéene añ dana añ añal nu Cheikh Modou ndax nu jëf lu saf daaru yan mbooloo mi koo xam ne boo koy woo danaa la silla na ngeen ko ñee ndaxte mbooyo aljana di fulla muri koo xam ne boo koy woo danaa la silla na ngeen ko ñee ndaxte mbooyo aljana di fulla Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatu fala wa inni amadu lil